Polman ak Thieb Joal aca Moussa Pen Lul Ndoundour Siara Hombegem Israelis bu poté avion bo ndik we kam fe Israelis bu poté avion we kam waaw il est arbitre Thieb Joal a jega 2 avertissement waaw Polman ta jega avertissement fa leng waaw ko nek en wanu lay de Thieb Joal Polman cey bili combat me angida muja fudan aja Israelis bu poti avion Siara Hombegem ilange refna Polman de Thieb Joal a jega 2 avertissement Paul a jega avertissement fale 3 minutes temps kene te dayo do faga ma te avion Polman na wana top Thieb Joal soufflé deuxième round Thieb Joal Polman ane tamita banam tohit Polman ta jega avertissement faleng nak waaw meke xewta kam terrain galgi waaw groupe jam bu groupe de mbayang lum de ngoy sumen 2,500,000 waaw Polman tu Thieb Joal ilange Salibaxum Siara Hombegem waaw Gej Novel pega hong Siara maga na lul sesen waaw Barthelemy Siara Hombegem Siara groupe le dun du Sangamar illi maga kanchum kala nyakomoti tof sen seri man waaw maga kam ngal lalu Salu Baxum sama grand frère la moom ak Elas waaw Tamsi magu xana prosper tak kan we cagol la ten koy wasanam ten a paax taga kam tak Edouard Sagne Siara Hombegem Poros Emile Coly ken wano dey meke le 13 avril a ref 2025 kam ngel le terrain kalkina xaar yàlla avec groupe jam bugum do mbayang lum quart de finale sok Polman tu Thieb Joal Polman tu sakulata ye xale Thieb a saxa ferale meke xewta kam ngel le terrain kalki ilanu ne Polman ta jega avertissement fa leng aca kun ke réaction wo we cironge ku 10-0 na faaxe Emily ñaax bo ndik we kam fe Emily yalu sas o maak o ndemo xana mat leen waaw fa kuma jarga fa maak fe waaw asel na ken du mari Louis Yade Diouf doomu ndey Emily la sare nana bëgg naa la Pierre Noël suñu président mi bëgg naa ko waaw Pierre Noël on dem Philippe Diarra wala on dem Matili uci geno xana ko pour te fes ilanu ne Thieb Joal fu mo ref na Polman arbitre daka suuf Wali Diofior ten arbitre ko bare Roman bugon jay artiste na jimel len reme jay artiste koni Thieb Joal Polman naga wa farsu kolom ibululi do we chatende ñom ci ban day fatu lambu yalla jara wala yal kawlab Adama Ndiaye simal futay o len na ibulul kuta def Adama Ndiaye ilalu ne mena xewta xam tere kaldi Babou Senghor maga angar jam mega hong Siara o nga paxa Moussa Pen maga Lul Ndoundour waaw Basu Njongolorit te yuga anu kombana ga ni joka atna felange ha ñowele ya koni mbute fes bayak no mo ki man jom Thieb a jega avertissement xurof na dina jega avertissement fa leng Jol Sane nak bisidu Thieb Joal
fianga dollar kembe Bulldozer daan na ko Bulldozer ama fa pasu Njongolor Bulldozer ama fa pasu Njongolor a dawa lang Bulldozer ama fa pasu Njongolor a dawa lang waaw Paul Mandou Thieb Joal Paul Mandou Thieb Joal quart de finale waaw aca faga na demi finale waaw ko leni Njongolor na ate pasu Njongolor den ba Bulldozer pasu Njongolor Bulldozer pasu Njongolor Bulldozer pasu Njongolor waaw Bulldozer pasu Njongolor Paul Mandou Thieb Joal ande tamita waaw Paul Mandou Thieb Joal quart de finale poids lourd meke kam ngal le terrain Galgui groupe dam bugum do mbayam de ngoytu men waaw arbitre kodi arbitre Paul Mandou Thieb Joal aca gay zara nun zara fan su kolom de ibul ci bañe ngara ñaar bega aw zara Thieb Paul Mandou Adama Ndiaye Simal Pouday Ndeye Fatou Labou Moussa Senghor Calul Ndoundour Dalane Pen sama gay la samu doomu ndey la Seri Fatou waaw ila nu ne Thieb Joal Paul Mandou Moussa Mbassa yal nakke Moussa Ndiaye isara ngi mbegeo ila nu ne Thieb Joal fo refna Paul Mandou Saliba hom siare ahom waaw garan sirif dong we kamfe Job le maire bega ahom siare waaw mari nguda maga na be xuran Saliba hom saxul tok sali refu Fatou Dioral bega ahom siare waaw Géej Noël koni Géej Joal ilange Paul Mandou ke Thieb Joal Paul Mandou Thieb Joal Paul Mandou arbitre bayil combat bi arbitre bayil combat bi way bayil combat bi way Paul Mandou am na avertissement de
koy kul siare a pegeo siare a boya xena mo fa mene fop ay Douta Keyin Moussa Faye Matar waaw kamamale yana ma kurkuloy Njaay te mo fam na Cissé arbitre wala faden Sarba Bourguima jogol ne codina Diofior ɓe ngelum mbayang o gara lana e bulun Babou Sarr Diofior waaw Paul Mandou Thieb Joal Babou Sarr Diofior aca Thieb Joal Paul Mandou koni Babou Sarr Diofior Thieb Joal Paul Mandou Paul Mandou a jega avertissement fa nek waaw Monument Ndiane Petit Reug Reug Monument Ndiane daan na Petit Reug Reug Monument Ndiane daan na Petit Reug Reug Monument Ndiane daan na Petit Reug Reug lay ndong na ma felen lay ndong aca ilange salibaxum siara xom pegong mago xana i bulun garan sore sa ref ete jawana xam kaltuna kina wageer ley bilay wala taala ila nuun dara kalki ko fela fel quoi bilay wala taala Omar Ba xom aca siara xom pegong maga no mago e buluna fogu bondi ati ba xom tangeñan ya Moustapha siara xom pegong ila nuun Monument Ndiane ma fa refna Petit Reug Reug waaw Babou Soudiane ten wa ɓeka saw Babou fe ndef Ñangarin ten fa Lay Ndong Ablaye Ndong Babou ndef Ñangarin Monument Ndiane Petit Reug Reug Monument Ndiane daan na Petit Reug Reug Monument Ndiane daan na Petit Reug Reug Monument Ndiane daan na Petit Reug Reug Lay Ndong na ma felen Lay Ndong aca ilange salibaxum siara xom pegong mago xana i bulun garan sore sa ref ete jawana xam kaltuna kina wageer na ley bilay wala taala ila nuun dara kalki ko fela fel quoi bilay wala taala Omar Ba xom aca siara xom pegong maga no mago e buluna fogu bondi ati ba xom tangeñan ya Moustapha siara xom pegong ila nuun Monument Ndiane ma fa refna Petit Reug Reug waaw Babou Soudiane ten wa ɓeka saw Babou fe ndef Ñangarin ten fa Lay Ndong Ablaye Ndong Babou ndef Ñangarin aca ɓaka kak Monument Ndiane ɓaka kak Monument Ndiane quart de finale ke cafa ke meke kam ngel ne terrain Galgui ɓaka kaga Monument Ndiane Monument Ndiane juga quart de finale fe ten fa Petit Reug Reug Petit Reug Reug ale bismillahir rahmanir rahim mbam ne nom to acin koy mbam ne anom to inati aca ilawne Petit Reug Reug a gen ɓaka kak
den fa Monument Ndianda quart de finale Baye Diop Palmarin nam afel nam Babou Soudiane daan na ko Babou Soudiane ke wa demi finale la ilaha illallah quart de finale ka ngola de poti rek baka kak den fa dala Monument Ndianda Babou Soudiane ama fa waaw Babou Soudiane be ka sa Babou Soudiane ama ante koni bam ne num tay na may dër may ma bam ne num tay na may dër Gay Thieb Joal Boy Faye Thieb Joal ak Boy Faye la waaw Thieb Joal ak Boy Faye fekk kam ngel ne terrain gal gi groupe de Mbayangum Thieb Joal daan na Boy Faye Thieb Joal daan na Boy Faye doole doxul jam koni Thieb Joal daan na Boy Faye Thieb Joal ama fa Boy Faye Thieb Joal ama fa Boy Faye de Gay Thieb Joal Boy Faye Thieb Joal ak Boy Faye la waaw Thieb Joal ak Boy Faye fekk kam ngel ne terrain gal gi groupe de Mbayangum Thieb Joal daan na Boy Faye Thieb Joal daan na Boy Faye doole doxul jam koni Thieb Joal daan na Boy Faye Thieb Joal ama fa Boy Faye Thieb Joal ama fa Boy Faye de